salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam di nuyu waa Sénégal yëpp rawatina région de Diourbel rawatina département Mbacké rawatina commune bu Touba di ñëw ci message bu gàtt lu jëm ci wàllu parrainage bi Sénégal yëpp xam nañ ne parrainage bi démarré na Pastef benn candidat la ñu am muy seul unique candidat muy président Ousmane Sonko ci jamono jii nag am na ci ñoo xamante ni xëy na ay candidat lañ waaye wóoruwuñ seen bopp xam nañ ne mënuñoo matal parrainage xam nañ ne Touba it base la boo xamante ni président Ousmane Sonko moo contrôlé politiquement ba tax na ñu ngi sol ay tiset di dugg ci kër yi ne dañoo bëgg a parrainel candidat bi ñu wax Ousmane Sonko ba tax na saay-saay si ñu jël ay parrainage yu bëree bëri mooy xamal mbokki Touba yëpp rawatina waa région de Diourbel rawatina département Mbacké na parrainage bi démarré gul ci côté Pastef kon nañ dégloo bu parrainage bi démarré dinañ def communiqué officiel boo xamante ne ci parti bi lay génne ñu xamal leen ne leen parrainage bi démarré na dinañ teg ay membres yoo xam ne dinañ ñëw ci kër yi collecté parrainage bi kon mbokk yi ñu ngi leen xamal ne parrainage bi démarré gul nañ ñu may tout le temps te xam ne bu parrainage bi démarré dinañ ko communiqué muy communiqué bu officiel parti bi yebal ay ndaw ñu ñëw parrainé ci turu Pastef waaw kon képp ku am sa parrainage am yéen defal ko président Ousmane Sonko na nga ko téye ba parti bi def communiqué boo xamante ni day wane ne parrainage bi démarré na ñu ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di xamal ne yéene yi ngeen am ci président Ousmane Sonko am ko ci parti bi gis nañ ko xam nañ ne xër rek moo tax ngeen di soññee di woote waaye incha allah rabbi liggéey bu gàtt moo ci des ñu eggale ko bu soobee yàlla dugg ci terrain bi wàcc parrainé Ousmane Sonko jërë ngeen jëf